asalaamaaleykum wa rahmatullah professeur ñu ngi lay nuyu di la ziar. sëñ Pape ñu ngi lay fay. tey nag professeur day ñëw ci li nga xam moom mooy légume de la semaine ñu ñëw ci kanja. Professeur kanja yan njëriñ la am ci lekku. waaw sëñ Pape xam nga kànja moom fruit la boo xamante ni wala légume la boo xamante ni bokk au moins dafa bëri njëriñ parce que dafa am ay vitamines yu bëri. am na ay vitamine A, vitamine B, vitamine K, vitamine C, am na calcium, am na magnésium, am na manganèse, am na yu bëri daal. donc mu nekk fruit boo xamante ni dafa bëri ay njëriñ ci wàllu wér-gi-yaramu doomu aadama. te xëy na ñu bëri xëy na xamuñu ko. te ni mu mel ci lekk ko. ñu bëri noonu lañ ko mën a lekkee te du ñorul ñu crudité. kànja bu ñorul quoi. gis naa ñu koy lekk waaye noonu waa kay mi ngi noonu donc noonu la baaxee. donc en général rek boo ci gis rek boo ko nit ki mënee lekk te ñorul mooy gën bi ñu lekk te muy ñor en général. ndax fa lay ëppee vitamine. léegi bu ko defee fruit bi. am na ñu bëri ñu wax ni ci ay études anti cancer la maanaam bu koy lekk cancer du la yàpp daal maanaam. du la yàpp. fruit la boo xam ne tamit baax na ci jigéen ñi nga xam dañuy nekk en état de grossesse. nga xam ne dañoo tollu diggante suñuy lekk kànja wala ñu jël kànja bi baxal ko di naan ndox mi. donc bis bu ñuy am doom duñ ko yëg maanaam du ñu am coono. donc bu fekkente ni daal mënuñu lekk doom bi noonu. mën nañu jël ñeenti kànja ba juróomi kànja baxal ko di ko naan. donc bu ko defee bu ñu nekkee bis bu ñuy accoucher accouchement facile la ñuy am maanaam du ñu am jafe-jafe ci wàllu wàllu am doom. ci wàllu rein tamit ñi nga xam ne dañu am problème moo rein. parce que bu ñu amee doomu kànja bi noonu di ko yëy baax na. suñ ko mënta yëy noonu tamit ñu jël ko kànja bi def ko kii nu mu tuddati baxal ko di naan ndox mi. infusé ko waaw di naan ndox mi mooy baax na ci jabet ci wàllu rein. ci wàllu jabet aussi ñi nga xam dañoo amee jabet tamit kànja gi baax na si ñoom. donc buñ koy jël ñoom it dina dem ba nga xamante ni day wàccee suukar. donc bu ñuy lekk kànja bu bëri dina wàccee suukar bu ñorul bi nag la ñuy wax foofu. wala boog ñu jël bu ndox mi baxal ko di ko naan ñeenti kànja bu juróom ba 6 maximum baxal ko ci litre ndox di ko naan par kii verre. dina wàccee suukar moom it ñi nga xam ne dañoo amee jabet. ñi nga xam ne dañoo amee colopathie fonctionnelle maanaam nga xamante ni dañu am problème biir la. colopathie en général bu ñu ko waxee rek mooy butit bu gudd ba nga xamante ni nit ki day seere wala yu demee noonu. donc moom it kànja googu baax na si moom bu koy lekk noonu da koy faciliter muy dem toilette lu baax a baax. day gaaw a reesal da koy gaaw a reesal waaw gaaw a reesal. ñi nga xam ne dañu am problème mu neer aussi nga xam ne seen neer dañuy am problème. bu ñuy lekk kànja aussi dinañ dem ba yàlla mën leen a saafara ci côté boobu. ñi nga xam ne dañu amee bi seere constipation boo xam ne c'est constipation chronique. wala ñu dem ba nga xamante dañuy amee ay cholestérol tamit. nga xam ne dañu amee cholestérol bu bari. ñu amee kànja boobu di ko utiliser doom bi. tamit yàlla mën na dem ba saafara leen ci cholestérol boobu mën na deñ. wala seere boobu constipation boobu aussi mën na deñ. ci ñoom. ñi nga xam ne dañoo amee bët yoo xam ne day lëndëm. des yeux flous nga xam ne bëri day du leer. ñoom it buñ demee mën nañoo dem ba nga xamante ni ñuy jël kànja boobu yàlla mën na leen a saafara ci wàllu bët bi mën na leer gi mën na commencé di ñëwaat. day leeral bët. ci wàllu rhumatisme aussi ñi nga xam ne dañoo amee tànk yu metti le rhumatisme daal maanaam. moom it mën nañu jël kànja boobu di ko lekk. wala ñu koy baxal di ko naan. day renforcer aussi ay yax. nga xam ni seen yax yi dañu am problème mu yax wala yax yi dëgërul wala yu demee noonu. ñoom it bu ñu koy jël da leen di renforcer. ba nga xamante ni yax yi dina gën a dëgër quoi. ñi nga xam ne dañu am ay góom. wala ay picc ay bouton. am ni soit ci kanam gi la nekk wala ci yaram bi daal. fu mu mënta nekk tamit bu ñuy jël kànja boobu tamit dina ko defar bu baax a baax. ñi nga xam ne dañuy manqué appétit sexuel exemple comme ni ñu ko waxee woon sànq. duñu soxla seen xel du nekk ci sëy. seen xel du nekk ci sëy. suñu jël kànja lu bari kànja bu ñorul bi foofu moom doom bi moo gën. suñu yëy kànja gu bari. dinañ dem ba nga xamante ni loolu day nekkaat seen xel bu baax. donc doomu kànja bi aussi Pape baax na ci karaw. wàllu cheveux. waaw baax na ci boo xoolee sax moom dafa mel ni lu xaw a xam ni mu rataxee na. waaw ndox mi genre gel lay comme gel la. donc mën nañ ko utiliser di ko raxasee karaw gi. di ko bombee karaw gi noonu da ngay mais boobaa da nga koy jàmb ba mu ratax noonu. def ko ci ndox.
ñu ko raxasee karaw gi da koy liisal, day rafetal karaw gi daal. bu la neex nga def ko ci kii. su la neexee tamit ñi nga xam ne dañoo amee asma aussi. bu ñuy jël kànja aussi di ko baxal di naan. yàlla mën na leen a saxal ba nga xamante ni crise d'asthme bi dootu leen sonal noonu. ci wàllu xol aussi ñi nga xam ne dañoo am problème xol. su ñu amee xobu kànja di ko baxal di naan. problème cardiaque xol yooyu mën na dem ba saafarawu. boobaa xob yi la ñuy jël rek def ko infusé di ko naan. ci cholestérol aussi nga xam ne dañoo amee cholestérol. wala ñu bëgg a perte poids. donc bu ñu amee xobu kànja aussi baxal ko di ko naan. aussi cholestérol boobu dina dem ba nga xamante ni day dañ quoi. donc yooyu daal baax na ci yi nga xamante ni kànja dafay def ci doomu aadama daal. macha allah am na njëriñ de. kon professeur boo amee loo ci sànni ñu ko di sant ñëpp di gërëm ñëpp. di ñaan yàlla rek luñ fi joxe yàlla na leen yàlla defal jàmm. incha allah amiin amiin asalaamaaleykum wa rahmatullah.